بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم السلام عليكم ورحمة الله نسأل الله تبارك وتعالى العفو والعافية والإسمة من كل فتن ñuy leen di nuyu di santat borom bi subhanahu wa ta'ala diko ñaan jappandal ak njegal ak muccu ci bepp fitna ba xewat nañu ñu delu ci wat suñu dars al aqidah muy pas pas ñu andon ci ak al aqidah at tahawiyyah ñuy doré tay ci ñaaré lu xaj shahada yi sédene tabaarak wa ta'ala mom dong mo yeyo ñu jaamu ko ndax té mom mom té am sañ sañ té sak mu bolé won ci ay asma wa sifa ñaarël bi ki mu doylo yonni ko wacce ci mom téré nokoy wara gëmé ak nokoy wara jappé tay ci lool lañuy doré muy xëtuk juroom ñeen fokk ak ñeent page 94 yaqulul musannifu rahimahullah wa inna muhammadan abduhul mustafa ونبيه المجتبى ورسوله المرتدى مويندي نياتي بات يو جيغي لول سي فري بو نيك مونا ووتو بنين بي خاجنا سونو داجي خاوا ووتو توتي ريك موي الاستفاء والاجتباء والارتضاء كون يوم نييب نموي فري موي تان المصطفى موي كينيو تان واي مون نانجي ديغي كينيو سيغ بامو مل نامو بغي mu tanuko al mujtaba mom tam be legi tan la mais mun na ko dege seppi ci yu bari nga jël bobu be legi tan la al murtada mu ëmb lepp nak moy ki ñu gërem ki nga xamne ay mbiram neex nako kon moy ñatt yi nga xamne yeb mu ko tambale ci fed dili tru muhammad wa inna muhammadan une ki nga xamne moy muhammad mu indi nak lan lañu wara fas ca mom ben abduhu kon fokk nga fas ni muhammad sallallahu alaihi wasallam jam la laysa ilahan jam la mom jam dina ñew ci sarh bi jam bobu nak mu wutal ko melo moy al mustafa mu mu jane ko tour ku ñu tan ku ñu segg ku ñu seppi ci mbolo kon moy ben la ngay fas ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam moy jam la moy abdullah ñaarel bi wa nabiyahu ñaarel la ngay fas ca mom moy yalla tan nako dey ko lolu moy nabi tan ko dey ko
kon yonenti yeb ci lubu wala ñuy tambalé am ñu ca yem am ño xamne dañu jall ci risala lota mu indi ñattel bi wa rasulahu kon yonentam la jamam la dey nako yonentam la bu ci nek nak mu wutal ko melo bu ne abd mu ne al mustafa mu ne nabi al mujtaba ba mu ne ar rasul al murtada yoy yep legi ay tour la ya ngi deg ñu koy tuddé ay nit bari nañu tuddu mustafa am nañu tuddu mujtaba am nañu tuddu murtada lolu yep ay melo la mu dajé ci yoonentou bi sallallahu alayhi wasallam mom cheikh bi munela ñatt yi al istifa wal ijtiba wal irtida mutaqaribul ma'na mune yoy yep lañuy firi defa jégué wa yaw nak lam lay denk wa alam anna kamal al makhluq fi tahqiq ubudiyyatihi lillah mune yaw na nga xamne mbindef ci lan lay maté bu nangone jaamu yalla la mune fofu la mbindef di mat mbindef ci lu muy maté bu nangone jaamu yalla la bu ko nango jëmmal ko rek mune mbindef bobu mom ma sha Allah mune fumu yokku ci nangu lola ci sonna ca ci jefe ko izdada kamalu mune ak matam day gëna yokku rek ak njumtem day gëna wañé ko rek tiyabom day yaatu ay bakaram day tuti ndax taw lepp lu mu jog rek mom day japp ne ya abdullah day japp ne mu ngi jaamu yalla lan la jaamu laaj ndax te looy tax ñu xam ne fofu lay gëna maté fofu lay gëna jégé borom bi lu muy def rek mu ngi japp ne day jaamu yalla lan la jaamu laaj naam torox mu ngi ci toroxlu ak lan ha deguma selal wala moy ikhlas kan taxul kudul allah benen patch bi al mutaba mo ta ay njumtem new mom bi def dara ludul luñu ko ne defal day xarit bañ ko ne defal nam koy defé kon koku budé luuy defé même boy teud dina la ya japp nga ne ibada la dang ko selal mais kon fokk nga samuwante ki nga selalal lam la wax boy teud amna lum la wax nga teud ndey jor amna kaddu yu mu wax ni nanko khalas mu teud ndey jor wax kaddu yoyu nelew nelew bobu nek ibada buy lek japp ne day jaamu yalla kon lu muy def selal bu selale nu muy tambale bismillah bu pare nu muy jexale alhamdulillah lek bobu nek na jaamu yalla be ci sey fi buti ahdiku sadaqa parce que selal bi motam mom day japp ne bepp action bu mu def rek ibada kon koku day yokku rek di yokku di yokku di yokku hakada kon fo yem rek ya fa yem lo sa bop kon nga bayyi ci xel cheikh bi mune lolu boko defé rek daraja yi day yokku ndaxte annal makhluqa yakhruju anil ubudiyyati bi wajhin min al wujuh mune kep ko am xelat tudde ko sax xelat mom de ko tudde tawahum wa man tawahama
kep ko xamne da am ay leunt leunt yu nek ci sa bop ba nga japp ne jam bi dina am ben seconde bu mu wara meuna bayyi jamu yalla ne koku mom koku da reur complètement koku setané jekunako mais xelat yoyu amna ñu ko yoré amna ñu yoré ne da am loy def mon nga bayyi jamu yalla legi parce que def nga lolu mo xam dang koy fas mo xam dang koy wax mo xam dang koy jëf waye am nañu japp lolu am lenn ci jaamu yalla yu ñuy bayyi lenn ci jaamu yalla yu ñuy bayyi kon yoyu boko sété moy jafé jafé yi motam tuddé ko tawahum kon da nga yegg né ben jaam mënul genn ci jaamu yalla abadan lolu munta nek kon reer falayem jadd yon falayem parce que ñe reeron jadd yon ño wax lolu lan lañ waxon wa qalu ittakhadha Allahu walada ñom lolu lañ waxon ittakhadha Allahu walada da am ku yalla tanu domo ko Al-Qur'an dal diñu ko netti avant muy tontu nak defa tuddu batuk sel subhana mune lolu ñuy wax day kiñ ko jëmalé romb nako kon neen subhana mune ay koku mom koku ku sel la bal ibadum mukram ñoñu ngeen di domalé yalla mune dedet ay jam lañu way yam la yu yalla teral xejna teranga bobu yow nga gis ko yegal ko fumu agout kon ñi yallu nak ñi nga xamne nak dañuy dem be ñom am benen yalla budul Allah ñu ñeme ubbi sen gembe ñu ne diw yalla la bes bu ne ngeen deg ko diw yalla la la ilaha illallah waye nak naw nim ko tuddé fi la tawahum la al jahl wa dhalal lolou da ngay yegg né rir rek la mais du lenen ndax té mom kiko wax sa né xamna né amut mom ki wax wax bobu xamna né amut mais gannaaw lo na yow la ngay wax xam nga né amut kon koku day daldi woyof ci kenen ndaxte reer motax ñu wax ko motax borom bi subhanahu wa ta'ala ci aya yu bari buy tag yonent bi jam la koy tuddé bu ko naré tag rek jam la koy tuddé ndaxte tour bobu rek nga mëna am ci kanamu yalla mu nek daraja rek amul leneen lo fay am parce que bo tuddé mutakabbir mais lolou du daraja zammal ku reuy lolou zammal noy muna tuddu rek muy daraja ca yalla moy abd moy jam motax bam ko defale lu reuy nu yefer yi japone mantane rere makka dem jerusalem ñew jite fajar aya yi ne rom na fa dem ci malakutu samawati wal ard kon lolou defa daraja la bu kowe lol ay kemtal yu kowe lol mais bam koy wax da tag bopam be pare ne waji mako defal nak jam la naam muneñu subhanallazi asra bi abdihi subhan mom yalla mu tag bopam mune ki nga xamne arrañaneena rañaan moy asfaru laylan moy tukki guddi kan la yobbu guddi bi abdihi jaamam bi kan moy jaamam bi muhammad sallallahu alaihi wasallam kon gis nga fi baatu jaam la ko jox kon moy ayatu isra mais bo deme ci ayatul jin dafa wax ne وأنه لما قام عبد الله يدعو
lama qama Abdullah jamu yalla bi bamu taxawé di jamu yalla bobu moy kan Muhammadun sallallahu alaihi wasallam kon jam la ko tuddé moy suratul jin bo démé ci najma ci daraja yu ko yi jam la ko tuddé fa awha ila abdihi ma awha gis nga parce que djégé nako djégé ko mune mu dey ko nak lam ko dey abd la ko fa tuddé moy suratul najmi ci benen aya mo yakarna ayatul baqara mune ayn kuntum fi raybin mimma nazzalna ala abdina bu fekke da ngeen di sikki saka ci lima wacce ci sama jambi te yeb bereb la lañ ci djublu moy taggo ko mom way gis nga batuk jam moy dal di ñew motax mom ki ñu tag yoyu tuddé ko jam té mu nanguko istahaqqa taqdim ala nas bobu la yéyo nak ñu jital ko ci ñepp parce que bobu la ko yéyo parce que mom nanguna kon bobu la yéyo ñu jital ko ci ñepp tabarak wa taala jital ko ci ñepp nak fi dunya wal akhirah ci aduna moy njit ñi gëm yalla way ci alakhirat moy njit ñi jëm aljana kon moy yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam borom bi subhanahu wa ta'ala moko ko jaglel mom lolo tax tuduna yonentu yu bari yo xamne sakku nañ ca ñoom njit cha alakhirah mais ñooñu ñepp dal dañuy joxoñ leneen njit bobu moy ash-shafa'a moy ramu moy kan moy dem ñaan yalla parce que bir affaire bi nekku lu yomb parce que kérok borom bi subhanahu wa ta'ala de jakarlo mom du yomb légi nak kan moy dem ci borom bi ñaan ko nak parce que lepp lo xamné mo do relation dagna bepp relation dagna bañu japp né mo gëna kowé ci relation yi moy dom ak bay dagna bay bëggatul dajé ak dom bëggatul dajé ak bay soxna bëggatul dajé ak jëkër bëggatul dajé ak soxna waxatuma la ñu dekkoon waxatuma la nak njit ak ñamu jité won yalla anu ba'dhum ba'dha ñu commencé nak di rebbanti di moodu wante di xalabante ne yaay responsable lima dab ya mako def kon muy situation bo xamne bu jafé la lol xeli dem ci al-masih way isa ibn maryam nga xamne borom bi subhanahu wa ta'ala waxna ci ñom lu bari lol ci shafa'a gannaaw bañu jaare ci ñeneen parce que de ko gattal dem nañu ci adam dem nañu ci nuh dem nañu ci ibrahim dem nañu ci musa dem nañu ci isa mom demu isa bi la indi ndax te liko yittel moy muhammad sallallahu alaihi wasallam kon bañu démé ci mom mune len izhabu ila muhammadin abdun ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi wa ma ta'akhkhar isa ibn maryam bañu démé ñu né ko démal dañu bëgg intervention nga dem ci yalla ñaanal ñuko mune len dédé dem len ci muhammad lutax parce que mom jam la borom subhanahu wa ta'ala ci aduna wax na ko ne djegal na la say bakar ya nga def ak kon mom amul ben kharma yalla ak yalla amul ben bakar bo xamne de koy tit
kenen kudul mom na ci ñañu jaaroon yeb tit nañu ñu jaaroon yeb bañu neew ci adam lan la wax naam dañ ma téré won ma def dañ ma téré won ma def kon dem len ci nu awwal rasul ursila li iadati an-nas ila tawhid ñu jëkka yoni pour dello ci wat nit ñi ci tawhid lu mu wax ala man dama ñaanon nañu alak ñepp kon nak fan la ñepp dem len ci ibrahim ñu dem ci ibrahim lu wax ku tok xërem yi mané xërem bi té ma ko toj haka man lolou mom mune lolou suxal jaaxal nako kon fuñu jëm demal ci Musa lalla Musa qataltu nafsan ay am faton na bakkal ku dess dem le ci Isa ibn Maryam numu tontu mune amna question bu may xaar question momay xaar est ce duma yeksi dañ la wala ñew nga kay question bi ko xaar moy lan a anta qulta lin nas ittakhuzuni wa ummi ilahayn min dunillah question bo koy xar mune man buma yek ci rek mu laaj ma wa yow isa ibn maryam ndax yow ya wax sa nit ñi yow yalla nga sa ya yalla la ndax ya len ko wax mo weddi won nako subhanallah wa question bo aussi motax mune kon fu ngeen jëm dem len ci muhammad parce que amul lu muy tuddu amul ben bakkar bo xamne de koy junju daldiko tuddu kon dem len ci mom cheikh bi neñu fa hasalat lahu tilkal martaba bi takmili ubudiyatihi lillahi ta'ala mune ci la amé nak consideration bi gëna kowé lutax nangu bi mu nangu woné ak jam la diko wéyeli mune ci la amé consideration bo ngir nangu ak jamel nangu ne jam la te bo nango jam bi mu weur rek muccu ga ci bokale yow d'accord nga ne yalla la sak kon amatul lenen d'accord nga ne mom dong mo yeyo ñu jam kon lenen amatul di amatul len mais fofu na bo fi amé leunt rek jafé jafé amna parce que da ngay gëm bant bi ma nga gëm xeer bi ma nga gëm bammel bi ma nga gëm nit ki ni yow kon lolu ya ubudiyya wala tahqiqul ubudiyya da koy dakk te lolu itam day dakk lepp luy aada doto ci bayyi xel ludul bu diine saxal lolu it day tax nga tekkale digantel mu'jizat ak al karamat ak istihqaqul ubudiyya da ngay tekkale ay kharbaax yi nga xamne yalla ko jox yonenti da ngay gem ne jaar na ci loxo yonenti way du ñoom yalla lolu itam day tax nga gem karama ne yalla day teral kharitam niñ koy tuddé ñun wali yalla da len di teral teranga bobu nak du ñom yalla te teranga bobu ñu len teralit kenn du ko don la yuras mu ngi melni nubu yonent la rek bu amé donc koku yonent la fokk nak ñu bésalat yonent bi comme niñ ko défé ci ibrahim besal ko ci kan ci ishaq besal ko ci ismaeil besal ko ci yaqub besal ko ci yusuf hakala challal ak yepp ay yonent la mais ku ci nek dañ ko besal motax ki nga xamne moy challal ak moy ibrahim bamu waxe ne tan nañ la nek nga njit lan la ci wax amin zurriyati ndax bima nekke njit nak sama dom yep dañ koy donu nek ay njit yalla ne ko dedet
la yanalu ahdiya zalimin man man duma tan ku jaarul ci yoon wi haka da te mom ki tan ki jaar ci yoon wi mo lay jaar lo ci yoon wi mbok yi setlu len xam xam yi ñuy don yepp reer na est setlu len ko xam xam bi ñuy don moy aada lepp reer ñu ngi dem rek mu ngi gëna reer parce que lan la parce que nono la lool la olof yi di junju te leg leg mu am te dañ ko waxon ngir bu mu am moy bul mujjé pousse ñaata ñoo mujjé pousse bi mu reer kasir leg leg ak xet am ño xamne vraiment ma sha Allah mais seen digante am mandari bo xamne rek falay daggé khalas kon lolu nit ki da ci wara bayyi xel hakada mbax nak duñ ko donno de waye dinañ ko fekk donno ak fekk du ben donno bi moy même bu ngeen bekkul dañ koy jël même bu ngeen nekkul même bu amone dom yobbu ko fenen bu faato dina ko donno wala du ko don da koy don waye fekk gi nak nga dund ak mom mu jangal la yar la jubanti la koku duñ ko donno koku fokk nga nek ci lolou moy fekk lolou wute na ak ndono kon bo amé sa dom jangal ko yar ko gemlo ko li nga gem topoto ko saytu ko lolou fekk la dang ko def ca mom mais bu nekulon fenn deung ak mel lu muy mel bes bo faato alal ji nga bay mom da ci loloy don lolou ken du ko def ci xam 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 dañ koy jang motax xam xam ya ñu don yeb bo sété mëno ko argumenter xamo lan la dañ lay wax rek budé ay kaddu yi dañuy wax rek nga top ci kaddu ya way kaddu yi lu ñuy firi xamoko kaddu yi lan la xamoko kan mo jangalé kaddu yi xamoko moy mocc yi nga xamne dañ koy donu njabar yi nga xamne dañ koy donu ken xamul lan la no ko xam waye budé nak liñ wax fekk mu juddu nga jangal ko mais mo day xam li lan la day xam budé téré day xam budé ya ko bindu xamna budé keneen ko bindu xamna dañ koy jangal budé alquran xamna budé sunna xamna lu ci djup xamna lu ci deung xamna mais li nga don mom da amu ci ben orientation bo xamne am nga ci sañ sañ dara leg leg day wax rek nga wax lool nak kenn duko tuddé xam xam azaray sael kon nit ki da wara bayyi xel bu baakha baax ci ci anam yoyu kon yoyu ñu junju day am solo nit ki xamé ko xar baaxu yonenti ak teranga yi borom bi subhanahu wa ta'ala di jaglel même kudul yonent mu jaglel ci ñom ay teranga leg leg mu bok ci teranga yi nangu ñaan leg leg mom du ko xam leg leg nit ñi duñ ko xam yonentu sallallahu alayhi wasallam ne rubba as akhbar law qasama ala allah la abarra le nga gis nit ko xamne da nga japp ne ku doyadi la mu ngi pend bop ba nga jexam mais mu ne bu geñon ne yalla li la bëgg rek mu ne yalla jox ko abarra moy yalla du ko bayyi muy kafara dedet yalla du ko bayyi muy kafara koku moy mustajabu da'wa leg leg mom ci bopam du ko xam leg leg ñi mu dekkal duñ ko xam parce que dañ koy xép kon nangu ñaan ak yi xarba du mbubu bu reuy du kala bu reuy la du mbolo mu bari abadan jégué wul sax parce que hadi umuru dunya lolu mbir la yu aduna amna koy rombu fi diko xép subhanallah bu ñaané rek mu soti nek yow sax xamoko hakaza kon motax yalla tere xebel yalla haramal reuy
yow nga japp ne dara nga rek kon yow yow da nga ñaanalaté rek mais yow kenn dula ñaanal am nañu japp lolu japp ne mom pour mëna la ñaanal ma rek subhanallah laysa hayinan té vraiment ñaar ñu dajji yépp dañu wara ñu wara ñaanalanté mais lég lég mbolo xagn la ko lég lég reuy xagn la ko té ñaar yoy yépp ay jafé jafé la mbolo xagn la ko reuy xagn la ko té yoy yépp nak jam bi da ci wara baye xel motax li di yonent kuko wote wo bala ñuy faatu ñu xamne fen la ñiko wote wo ñepp bala muy genn aduna mom dina xamne fen na ñako topone dinañ xamne fen nañ muy nubuwa kenn duko wote wo mu deme nonu la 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 waxu daraja la bo xamne ku ci dugg rek ñepp xam fenam fen ñi ci jaar yeb te ñu bari lol nak genn rek ne nangam amna ki day genn rek ne mom yoonent la subhanallah ki genn na yalla won nako lawhul mahfuz kon li fa nek yeb xamna ki genn na yalla deyna ma ki genn la li neub won yeb yalla xamal na ma ki gem ne man sama xanxa bi direct la amul fenn dama koy jele ci yoonent bi sallallahu alaihi wasallam ci borom bi subhanahu wa ta'ala kon mom bu waxul na yoonent la def na bopam yoonent ndax direct mom yoonent rek moko yam moy waxay yalla ne bari nañu wax lolu te fen rek kenn wolu len dara kenn waxiwu len fen rek iddi'a'u nubuwwa kadhib rek kon lolu nit itam baye xel ne li nga xamne moy ab yonent du tiaxan kep ku koy wote wo amna fu muy tambalé fen rir fa lay tambalé kudul fen kat du wax mukk na yonent da fogg nek fen kat soga muna wax na yonent la fogg mu nek ku rir sharia soga muna wax ni yonent la illa hadha ma yumkin abadan ndaxte daganul sax nga ñaan ko daganul kenn taxaw nan yalla dama lay ñaan nga def ma yonent la ya juus mun nga ñaan nak wajalni lil muttaqina imaman mo mun nga ko ñaan def ma jiit ci ñi gem yalla manam bu may don jiit baxé ma ma jité ñi gem yalla koku mom fihi sa'a way taxaw nan yalla ab yonent dedet kon lolu moy annubuwa te yonent bi sallallahu alaihi wasallam junju ci qualité yi lu bari lol te bok na ca qualité ya moy as-sidqu yonent bo gis ku deggu la du wax muk safa motax yonent bi denkuñu ko nañu alaykum bisidik denk na len na ngeen deggu lutax fa inna sidqa yahdi ila al bir wal bir yahdi ila al janna mune ndax gis nga deggu mune waw mune ci mbax rek la la jeme attention mune deggu ci mbax rek la la jeme mbax te mune ki bax fu mu jëm al janna kon deggu al janna safan ba nak moy lan moy wax lu dul deug wa iyyakum wal kadhib kon nak reub moytu nona len na ngeen sori wax lu dul deug lutax bainal kadhiba yahdi ila al fujur wal fujur yahdi ila an nar mune nak wax lu dul deug da la yobbe ci bon ci mon la la yobbe te mon safara la yobbe ki bon kon nubuwa ci lolu lay jaar motax borom bi subhanahu wa ta'ala
bëgg ku deggu yonentou bi sallallahu alayhi wa sallam di wote itam ci deggu kon ñuy ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala yal nañu def ñu deggu lan moy deggu ma huwa sidq naam deggu ay façon la budé ci wax lan moy deggu moy la nga wax yutabiqul hal la nga wax day deppok li am ñune waxna bu safano wala benen bi nak aka am importance moy hay atuka moy yaw ni nga mel lan moy deug fofu da nga wone ana muslim mais lutax bo taxawé dañu gis muslim fofu nañ fa baye xel dé lutax yaw bo taxawé ki ñuy gis suñu kanam mana image bi ñuy gis ñun duñu gis muslim ñun dañu gis mujrim bañu gis mushrik bañu gis ana deug motax yalla mu ne lima taquluna ma la tafalu yaw nga ne julit nga lutax ni ngay wato julit du wato non lutax ngay def qaza te la'na allah qaza moy yi ñuy wato yi ñuy def bu redd fi bayyi fi def nangam lolu yalla rebb na kiko def nga ne julit nga nga def ko ayna sidiq ha yalla ne yonentu bi ne nga dindi nanu yaw nga yar len dañu lonku yaw bo jakar lako ko kan ngay gis majus ayna sidiq boko topon dag koy top top ko top ko top ko be bu yagge yaw ci sa bop da ngay tit kon lolu moy sidiq lolu moy deggu naam lolu moy lan deggu olof yi wax nañ ko de xam nga ñom dañu mëna lepp naam lan lañ wax li ngay wote wo dang koy niru nirulu hakaza li nga wax ne yow lolu nga mais dang koy niru nirulu be ko la gis xamne lolu nga mais safan ba bu amé koko lamign bi rek ko ayna deggu deggu amul hakaza kon yo yeb nit ki nako bayyi ci xelam bu baakha baax xamne deggu nak deggu du chaxam deggu ci bopam nak da am ay mandar gam fen ci bopam da am ay mandar gam ki deggu mandar gam moy al haqq fogo gis rek ci deug lay ne naam man na joom nak japp ne li moy deug ndeke du lola moy joom dañ la yeggal mais foko fek rek ma al haqq te bes boko woné né ah li nga jappone deug la du lol ci sansi la koy baye lol moy al haqq kon mandar gay deggu moy al haqq mandar gay fen moy al batil foko fek rek mom ci nen rek lay né ci ay jabarak ci ay tiaxanak ci ay nangamak nen rek mais du jégué deug mu té du nango jégué ku deggu jamais bo deggo rek xamal yow paré na ci yow té mo ng lay fexel waaw parce que amul deggu mom gis na ki dafa deggu be degg lay wour ci sa kaw la né yow rek lay xéxal yow lay sosal yow lay yedd yow lay khas yow lay yow lay yow lay lima yanaw yuhibbul batil la yajiduhu mink parce que on chaxan la bëgg ak neen té manuko am ci yow lek alalu jambour la bëgg yow bëggo lool jëw la bëgg yow do jëw rambaaj la bëgg yow do ko dëgglu day séti tiaxan yow do fa dem bu ngeen andon ngeen am tiaxan yow idha marru bil lagwi marru kirama bu bëgg na nga taxaw yow do taxaw momu xol di yuur ndok di yuqam te le du def leneen nga dem bayiko fa hakaza kon motax nit ki na sétat bopam ku dëggu nga wala dëggu wala dëggu wala dëggu
te keppuko naxut bopam xamnako wa fi anfusikum fen kat bi xamna ne day fen jew kat bi xamna ne day jew rambaaj kat bi xamna ne day rambaaj sacc bi xamna ne sacc la kon mom xamnako te wornako ne li du deug te mu ngi ci kon ko nek na daldi set setantal ci anam yu yoyep nak likoy defar moy tawhid tawhid rek moy def anam yu mel nonu be nit ki mana am équilibre ku amul tawhid munul am équilibre dedet ku amul tawhid munul am équilibre jamais lu mu na rek da nga gis ne day jaxaso rek parce que munul am équilibre li lay jox équilibre mom moy tawhid tawhid bobu fang koy jaare be mu deuguer moy nubuwa moy nubuwa motax ñu ne ap yonentu mom kep ku ko diingat mba ku diingat la baye ci mom ta ana rabb koku yalla direct la diingat yow diingat nga ap yonentu te yalla mu ne moko yoni kon kan nga diingat ka ko yoni mom wacce na ap tere yow nga diingat tere bobu kon kan nga diingat ki wacce tere bi motax gis nga nubu wa bokol ak yañuy café moy salawatullahi wa salamuhu alayhi dafa nekul morom ken ndax te yaw roylo wuñ la kenn kudul mom toplo wuñ la kenn kudul mom te mom re ngay tuddu yalla toftali ci turam donc amul kenen mom rek ngay tuddu yalla toftali ci turam bo tuddon batuk yalla yaangi tub di dugg ci diine tuddat kenen kudul mustafa dañuy jappale tubo gëmo yalla ashhadu an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah fa nga tuddon muhammad bo fa tudde kenen wa anta kafir kon be legi yefer lay dess way duggagul ci li nga xamne moy diine kon nañu baye xel lol ci li nga xamne moy ap yonent fokk nit ki bayyi ci xel moy yonent lepp lu mu wax deug la te dañ ko ci wara dañ ko wara fekk ci lolu dañ ko wara gem dañ ko wara jefe ndax te ap yonent du waxantu dedet lepp lu mu wax rek day yeyo yu dal di ko gem waye dañ koy jëfé kon bepp jëf bu jëm ci jaamu yalla fokk nga jëlé ko ci yonent budul lolu man ta tuddu jaamu yalla du tuddu ibada nu muy tuddu bu tuddul ibada te ñun ñu jappé ko ibada nu muy tuddu bida khalas yow ya ko def yalla sant lako yonent bi sant lako mo taxone mom yonent bi ñom ñu japp lañu xamone ñom bepp wax kat ñom dañu japp ne woy kat la wala taxuran kat ñom lool lañu xamone xamuñu won leneen lu melni alquran ngay wax nit ñi di deglu di ci xelat di def leneen ñom poésie rek lañ xamone motax yonent bi sallalahu alayhi wasallam bamu waxe ñom dañu waxon lolu am yaquluna sa'irun natarabbasu bi raybal manun mune ay ki de bu mlen sonnal ki way kat la rek nañu xaar tuti lek mu de ne ki ap poète la rek nañu xaar tuti rek lek mu de ana poète ya ñu xamone ana ñu teena lañ doon wax anamu bo ca dello tay da nga gis leneen suara ño amone ca jamanu bobu ñom ñu dello ko
ñune yonentou bi sallalahu alayhi wasallam rek lool la yonentou bi ne len waw deg na li ngeen wax yalla ne ko tontu len qul tarabbasu fa inni ma'akum min almutarabbisin mune waw waw nañu xaar rek man mi ma ngi xaar and ak yeen nañu xaar rek ana ñoom umrul qais ana diwan ya ñu defoon ana ñoom samfara ñoom hutaya ñoom taabata sharran ñoom antar samfara ana ñu ñoo waxon ne sha'ir ana ñu mom waxon nañu xaar rek set ana alquran tay tay la gëna deugër kay la gëna yaatu tay ñom lañ doon wax anamu haka bo jangiwul sax do ci xam dara leg leg ñu tan ci ñaar ñatt ñu def ko ci ñu ne programme école pour nga xam li passé won as-su'ara su'ara'ul jahiliya su'ara'u sadril islam su'ara'ul islam haka ñom loolu lañu joxo ñoon yunus bi sallallahu alayhi wasallam mu ne nañu xaar rek mais gis nga bañu xaaré allahu akbar amna ben mbir bo xamne nit bu amone nuyukay wallahi boko defé rek da nga gis lu yaato yaato moy lan mune lepp lu la jaaxal deng koy denk yag lepp lu la jaaxal rek denk ko yag bi maana togal diko set rek def fi nek di togn nit ni di dor legi nga gis bakatam ni mbep bu joge sampo ay loxo tey bantu def lenen kon nexe manut da am nuko yalla denkon rek bu deme touti mu nangu mu na jëndi ver man de legi mom beut yi nexatul leg legu na bo waxul bu bax duma ko deg de nopi yi e man de legi tank yi dey bañ te fi la nekkon di tepp di dank wax mu duma la di wax luko nex di atté luko nex di digle luko nex nopir isbir tarabbas mu ñar rek nga xaar bu la yam yalla maye guddu fa ila illallah da nga gis ne xana du ki de ah kay bala mom la da fogone man na te manu fogne sañ na te sañu fogne xam na te xamu haka yalla won ko ko leg leg mu won ko ko fi dunyan leg leg mu nat ko won ko ko ukhran ko lol motan doomu adama bi na def tahqiq ubudiyatillahi tabaraka wa ta'ala wa tajrid mutaba'ati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam na nga deugal sak jaamu yalla waye na nga deugural sak roy ci yunus bi sallallahu alaihi wasallam japp na ne waxtu bi dab na inshallah kon ñuy ñaan ci borom bi subhanahu wa ta'ala yalla nañu may fekke ak tal wa ma zalika ala allah bi aziz assalamu alaikum.